xam nga buñ dé président bi atté da fay jëlal avocat ki ñi top yoon da fay wax bu féké né amul avocat mais il sénabré amna ay avocat yu mu jëlal bopam limu def dafa mengowul ak yoon li day wone rek ni tay li am moy lo xamni dafa jog ci procès bo xamni dañ ko bëgga défé ñom niñ leen ko santé mais bëgguñ ko def niko yoon teurelé limay wax rek ci avocat yi nga xamni ñom lañ jël dama ni avocat buñ la jëlé ni la da ngay taxawal nit bu féké ni d'accord na ci li nga wara def moy da nga wara dem laaj ko nak d'accord nga ma taxawal la comme Hissène Habré nak néna bëggul ben avocat taxawal ko dama yaakaar ni ñooñu légui li woor ba woor moy mën nañ wax ni ñooñu avocat président Gustave Kam lañ mais duñu avocat Hissène Habré ñun liñuy def moy dinañ leen bind ni leen yeen waron ngeen ñu yëgalul leen ñu dinañ leen bind wax leen nak ni comme li nga xamni liggéey avocat moko mayé dinañ leen bind ñi leen ñun d'accordu ñu ci té dinañ taxaw tém pour wax leen ñom ci dossier Hissène Habré bi duñ ci consulter té défena li ci kanam Raoul Beut inshallah bu 7 septembre joté dinañ gis li nga xamni mo ci wara xew.